kàddu yi nag ab soppe di wëlëre di raisul mahdi di Macky Sall moom kàddu yi di ko wax ne na dalal xelam te sukkandiku ci waxi ku tedd ki li mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi anani malazun wa mafzahun fa man arada alxayra fi kiltayi daareeni fal yalus bii na nekk foofu nde man foofu laa nekk te fa laay nekkloo sama ñëpp te mbokk ci sama ñëpp foofu laa koy nekkloo dalal xelam te xam ni jëf na jëf joo xam ni ci njabootu ku tedd ki ak ci këri diine yépp ak ci réew mi fukkaat ak ñaar yi mu fi def inal hasanaati yuzhibna sayyiati bu amee yu nuru yuy ñaaw itam mbaa yu ñuy ñaawal itam ay lëndëm lay doon waaye xasanaat nag ay leer lay doon bu ñëwee day effacer lëndëm yi moo tax su ma doon yow damay dagg sama lépp maag sama soxna ak sama doom ak ñëpp dellusiwaat ci réew mi toog dellusiwaat ci réew mi toog ab diir ci jàmm te du tee ngay def sa liggéey à distance lii daal Macky sa soppee la koy wax bëgg rek yow moom daaw nga daal di waaj rek nu mu gën a gaawee ñëw ci réew mi waaw te xam ni sam réew yaa ngi ak sa expérience yaa ngi ak say relation bu ko defee baaxee ko ñii fi nekk waaw nga baaxi leen sa expérience te réew mi tax nga koy def yàlla tax nga koy def waaw ñoo jàppale leen ci sa xam-xam ak say relation waaw yi yeneen yi ci des yëpp nag moom ay détails la du dara ba fi romb jàll rek ni fi yëpp rombee jàll rek bu fi amani la voilà asalaamaaleykum sama gars yi ziar ak màggal safoon na moo tiitaroo di leen bëggee di leen wax ngeen di like vidéo yi Macky Sall sa xarit sa soppe sa sëriñ yónnee na la bataaxal man nag dama ne naa la yónnee bataaxal bi yow tamit naa ko publier ndax nga jot ci yaakaar naa ne jot nga ci léegi nag man li ma lay digal li mooy nga jëfe ndigal lii la sëriñ bi digal mooy lan Macky nga ànd ak Marème Faye Sall ak ñoom Amadou Sall nga dellu si ci réew mi Macky ndax nag Macky amoo lu dul réew mi ci réew mi nga juddoo fi nga yoroo fi nga màggee ba toll ni nga toll am fi li nga fi amee yow ak sa njaboot kon tey boo demee ba sa nguur jeex tamit war ngaa mën a dellu si ci réew mi dellu sil nga ànd ak Amadou ak ñoom Marème Faye ngeen ñëwaat toog ci réew mi bu ko defee ngeen di joxe seeni xalaat ci réew mi di conseil président bi fi nekk ak premier ministre bi ak gouvernement bi defee ko nii nga xam ne noonu la ko kilifa gi digale man moom wax dëgg yàlla sëriñ bi lim la ñaan man bëgg naa nga defal ko wax dëgg yàlla bëgg naa ko lool nga defal ko wax dëgg yàlla ndaxte waaw kilifa bu demee ba ñaan la war ngaa xam ne lim la ñaan nii war nga koo mën a may te nag wax dëgg yàlla ñun de rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla buñ sañoon nga ñibbisi waaw kon nag message bi góorgóorlu nga fexee jot ci te boo ko jotee tamit nga jëfe ko dégg nga boo ko jotee nga lawaay jëfeel message bi depuis bi sa nguur jeexee ba léegi yaa ngi toog Maroc di jaabante Maroc Espagne États-Unis léegi nag kilifa gi jox na la ndigal ñëwal nga toog ci réew mi même bu dee danga fiy ñëw def fi benn 6 mois affaire yooyu sax après nga delluwaat amul problème mais ñëwal rek yow dégg fexeel ba nga na nga góorgóorlu nag nga ñëw wax dëgg yàlla ndax ndigal jëfe te lii sa xarit sa soppe sa sëriñ moo la digal ndigal li kon nag Macky ñu ngi lay xaar ci réew mi nga ñëw ak jàmm ak salaam voilà réew mi dañ laa soxla ñëw rek ñëw rek dégg nga waaw nga la waaye nag góorgóorlu nag nga ñëw góorgóorlu nga ñëw waaw kay waaw góor ndaga ci néeg bu lëndëm ndaga nga yàllax ndiku bu ma ndaga keppee bu kenn yëngu seetaan leen maag ndaga njaay dafa am compréhension mais coombaay rimbax papax fexeel ba bu ko kàmb dee koy pax RTS moo ko doon teg rimbax turu rimbax papax pax la paxu jàmbur du pax lii du paxu kenn lii suma pax la rimbax turu coombaay ko way RTS la doon jàll c'est de la métaphore musicale c'est pour ne pas kii bind jaar dëgg ci li mu bëgg a wax da koy def métaphore musicale mais Abou Djouba de mais bàyyi ma rek malal ma ñëw mais bu ñu demee ci mais Secka
yëkkatil ma xool sa pointure man Secka du ma jënd gaan ci pax. Il fait allusion à quoi? Mais métaphore musicale la loolu mais ci depuis ay ventilateur ak ay nangam la musique sénégalaise et notre art dafa ànd ak sensuel boobu dafa ànd ak même vulgarité boobu yàgg na ci am dafay boy yi mais dañ fi fekk yu yeneen yoo xam ne man pour man sax ñooñu egguñu ci léegi nag lan moo dolliku mooy l'avènement des réseaux sociaux loolu moo bees li ñu war a jàngat c'est l'avènement des réseaux sociaux parce que yëkkatil gii yàggoon naa am ci koñ ya ma xool sa pointure rimbax papax yàgg naa am ci koñ yi mais statut doom mbaras bu faatu géwal yàgg naa am ci koñ yi ñun dañ doon toog déglu grand bi Youssou Ndour hey bul def tànku ne del soldat la son boobu mais am na ñeneen ñu ci am yeneen i compréhension mais métaphore musicale la artistiquement boo tënkee nit ki mooy yaa ngi restreindre mais même créativité wu artiste bi léegi nag réseaux sociaux xam nga lan lay dolli boo demee ba way bi nga koy way di def nii geste bi di kële là ça devient autre chose. Voilà. man pour man waxtaan bi war a am entre ñun ak suñuy rakk man Wally suma rakk la Pape Diouf suma frère la mais Pape Diouf wayul ngonal balaa neex lal gàtt ndaw sa woddoob caax fanaan si naa fii man damay déglu musique donc xam naa texte yi ak thème yi. gis nga yow man Sénégal dafa bëri ay naafeq nag de yow maanaam yow Ndaga Njaay jeeg Upaajam jeeg yëkkatil ma xool sa pointure ji balaa nga cee wax yow loolu yow sa faux diplôme bi da la am na lu ko gën a nekk actualité instant bi pour affaire ma kii mi yaa gisee ak Mame Makhtar Gueye Jamra yow sa dossier boobu moo ko gën a nekk kii lan moo tax maanaam daal gars yi dañuy toog da maanaam actualité bu am ci réew mi ñu commenté si mais actualité bi bu tourné ba agsi ci yow doo si wax doo si wax mais bi nag affaire bi yomb na de yow Badara Gadiaga yow pour man yow boo ñëwaatee si plateau bi da ngay commentaire ci sa kii bi décortiquer ko nii comme nii ngay waxee Ndaga yeeg Uppa Jam yeeg yooyu noonu waxal ci sa bos yow dangaa am dossier te dossier bi dafa siiw Sénégal yëpp jot ci ñëpp naan loolu na mën a nekkee yow danga waroon a wax ci sa waxu bopp mais da ngay bëgg a toog ni daal lu ñëw nga am ci xam-xam mais bu sa dossier génnee ci public bi nga bëgg a sëgg affaire yi ñu jàll la moo tax ñi doon bind comment programme journée bi boolewuñ ci sa dossier yow sa dossier da ngeen ko war a waxtaane mais actualité la nga bàyyi ko fi nëfuñ ñu ko dugg si ay ndagaak ay yëkkati ma ko sa penti rek ay uppaajam ak mais waxal ci sa dossier bi Badara Gadiaga Yewwi Askan Wi nga wax ñu yow loolu noonu mën a demee mais doo ci boo baax nga jàpp ñu di ñu sonal ak ndagaak uppaajam yow wàllum caaxaan lu ci jëm loolu da nga ci am expérience yow yaakaar naa Sénégalais yi xam nañ la ay Odexia yaa leen fi indi yéen a doon organiser sabaria taani béer yi yéen maanaam yow sa waa lépp lu xeetoo wàllum caaxaan yow ci loolu ngay dox yow ci caaxaan képp nga xëy di ci dox yow moom maîtriser nga côté boobu moo tax boo ciy wax xam naa danga ci nekk en l'aise mais nag sa dossier faux diplôme boobu waroon nga cee wax de waaw waroon nga cee wax de ay toog di sonal nit ñi di ratatati ndekkati yow li ñuy présenté comme dossier sax ndagati yow sa BFM bi nga ne ñu sax danga koo am ndeketi yow danga koo falsifié quoi yow daal ndeketi yaa rien quoi ba noppi nga bëgg ñu sonal doo ci wax waxal ci sa dossier bi waay. Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàgg naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def
voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim góor dëgg nga. képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day waxtu woo takkee fas gi tàkkali ko néew kattan moo xam loolu ko mën a def nag moo xam da nga feebar moo xam wàllu rab ndax lii mbirum ñaan la loolu lii moom mbirum ñaan la ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar tënkuwut ci nangam ak nangam ndax sëñ Bara kat mooy borom rëkk day na am mu am ku ne xam ma sëñ Bara ndax ñaareel waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg dañuy saatat sax nga tekku nga ngir mën a yegg ndax dafa bëri ay tawféex ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kattan